salli wa salim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene na amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaan naa ne ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu amaat nañ mbégte ñëwaat beneen yoon comme ni lañ ko waxe woon léegi rek à l'entame de mes propos mooy maanaam bunt bi lañ fas yéene ànd ak yéen di leen ko toppal buntu par buntu di ko démarrer ci buntu bu njëkk bi ndax ñëpp xam nañ ni sa julli ci yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci waaye tam wax ngëneelu alquranul karim mi ngi ci cofeelem ci yonent bi ak li nga xamante ni moom la def ci taarix ñeel lépp lu jëm ci ay combat yi mu amoon te mu nekk ay combat yu jóge ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci bu ngeen ñu toppee incha allah dina leen ko toppal dañuy ñëw rek ci buntu bu njëkk bi Pa Abdou comme ni ñu ko waxee rek des poèmes d'amour de la poésie amoureuse à des plaintes sentimentales. man dama doon yaakaar ni lu jëm ci wàllu poésie ak lu jëm ci wàllu sentiment dafa yemoon rek ci nit ki nga xamante ni am na ku mu bëgg di ko labat di ko wax ay kàddu yu neex ak yu ni mel kon dafa mel ni que mag ñi ñoo gën a romantique ñëpp. waaw amuñu sax moroom. daanaka. Et puis ñoom façon bi ñu koy jàngale c'est extraordinaire parce que dafay dundal sa ruux maanaam yow da ngay gis nit koo xam ne dafay bëgg àddina wala koo xam ne dafay bëgg li nekk ci àddina soit jigéen moo ko yitteel wala alal moo ko yitteel wala matériel moo ko yitteel mais mag ñi nag dañuy dox sa diggante ak loolu nag transmettre cofeel boobu ak amour boobu sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dégg nga yàlla dafa xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu léegi nag dafa am récompense wa yaxfir lakum zunubakum wallahu ghafur rahim benn waay dafay wax ni sunu benn xarit la nee li neex yëpp yàlla da ko araamal parce que li neex moom la bëgg ba kenn bëgg dëgg la te loolu soo demee ci biir poésie Mouhamadul Bouchiri radiyallahu taala anhu dina la ko décortiquer di wax ni àddina amul luñ fi bëgg ku dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa turandoo rek ci la ñuy rayante ci cofeel sa turandoo ci la ñuy investir ci cofeel mais sa turandoo ci la ñuy jaayante ci cofeel moo tax mag ñi jëloon seen lépp parce que Mouhamadul Bouchiri daf ci am résultat maa ngi daf feebaroon am nga burdu am na ñaari tur Sëriñ Mansour borom daara yàlla na yàlla yokk leeram amiin moo ñu ko doon décortiquer benn bi mooy buru mooy saafara c'est un médicament mais burdu c'est un manteau di nga gis souvent xale yi bu ñu demee def yenn diplôme yi ay oréa xam nga xaw ma ñu leen di takkal solal manteau yi parce que la tax am na fu ñu leen qualifié ci seen wàllu niveau ci xam-xam mais Bouchiri nag dafay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg parce que jàpp na ni moom feebar bi ko dal ñaar la benn bi mooy feebaru yaram ak feebaru xol feebaru yaram bi mooy mettitu yaramam def ko ay góom indil ko jafe-jafe wérgu yaram mais feebaru xol bi mooy namm yàlla bëgg Sayyiduna Muhammad te kenn mënul jaar ci yàlla te àggut Sayyiduna Muhammad ndax anta baabullahi nee na moom mooy secrétaire yàlla mooy bunt bi ngay jaar pour àgg ci sunu borom subhanahu wa taala moom Sayyiduna Muhammad léegi nag ci la tàmbal nag def ay poème
mais poème bi daf ko jiital li ngay wax léegi les poèmes d'amour loolu la tudd arab yi tuddee xasal mooy yow kat da nga bëgg a dem Mbuur fi nga toog yaa ngi fi nga toog mais sa xel ci Mbuur la nekk wala sa xel ci Médinatul Munawwara la nekk wala sa xel ci Tiwaawan la nekk wala sa xel ci Touba la nekk wala sa xel ci Niassène la nekk nga ne man ne dëkk ba miinoon naa ko ya ma fay def sama jeunesse am na ay endroit yu ma daan fréquenté ngay imaginer yooyu di ci imaginer say cofeel ya nga fa amoon ak say kóllëre caru nostalgie lay doon na mel ci foo doon dund lu neex nga dem ba nekkatoo fa ko doog di ko imaginer ko gis te mu bokk sa dund parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk suñu dund atiiwu Allaah wa atiiwu Rasuul yàlla sax daf ñu wax ni suñu bëggee suñu dund stable ñu tegu ci chemin bi nga xam ne moom la yàlla tracé faaw ñu jël suñu bët nag teg ko ci waa ji sallallahu alayhi wasallam fa in tutii'uuhu tahtaduu waaw loolu aaya bu yéeme la waa ji ngeen di xool réussir loolu la yàlla wax soo leen bëggee réussir même la politique soo leen bëggee réussir teg leen seen bët ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéen entreprise yi yéen acteurs de développement yi soo leen bëggee réussir teg leen seen bët ci waa ji parce que moom il a réussi totalement il a réussi ba pare nag muy symbole di ramzu bu yàlla teg ci kaw suuf pour ñëpp réussir kon bu ko teg sa bët réussir Mouhamadou Bousso nag foofu la tegoon bëtam mais bi muy woy nag ba àgg ci fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun jenn waaye ngi daal ku ko bëgg a xam boo fa doon def 10 000 siècles doo ko xam lenn rek la sa xam-xam mën a may mooy annahu basharun nit la comme ñun ndax yàlla daf ñu ko honoré nag ñun doomu aadama yi gis nga yàlla dafa wax ni laqad manna allahu ala al muminina is ba'asa fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi mais rasulan bi mu ko yàlla waxee li ñu ci honoré ñun mooy daf ne min anfusihim dafa am ay parents yow nga am ay parents mu am ndey nga am ndey soo ne Abdullahi moo ko jur ni Aminatu moo ko jur alaaji bu saaxo yàlla na yàlla yokk leeram dafay wax ci laqad jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim nee na ñaari garaat yi bi ko yàlla takkalee Sayyiduna Muhammad mooy ar rauf ak ar rahim baynal muminin mais malaaka yi dañu mel ni dañu avolé dañu tiit parce que loolu ay garaatu yàlla ay maqaama sunu borom la mais yàlla jël na ko takkal ko Sayyiduna Muhammad muy raufan rahiman lil muminin léegi tax loolu tax boo Mouhamadou Bousso bi mu demee nag ba bëgg a xam ki muy waxal mooy kan poème boobu daf ko wax satar boobu 3 fois dafa xëm 3e fois bi nag la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni jafeet ci kanam moo tax mag li ma fàttali ma bayit bi fa matla'ul ilmi fiihi annahu basharun loolu la wax rek xëm boo ma ko doon firil waaw maanaam sa dayu xam la yow yenent bi mooy na nga yem ci rek ci yenent bi yow nit nga yow yenent bi waaye nag yemoo ak nit ñi de mooy am na istisna bu sori bu mu am ak nit ñi bal huwa kal yaqutati bayna al xajari xam nga boo demee ci Sabadola defe naa fa la ñuy gase or yi ñiy gas or daañu gas lu tolloog camion 8 mètres carrés pour am benn 5 grammes or waaw léegi soo jotee 5 grammes or boobu ba nga ci am 1000 grammes or ndax loolu dina yemook tonu si suuf yooyu par exemple boo amoon 100 grammes or gas ba am 100 grammes or ndax dina yemook 16 mètres cube du ñu yem valeur yem doo yemoo ak nit ñi ci dara loolu la Mouhamadou bëgg a expliquer mu ne nag kon day tayul xam-xamun doomu aadama pour mu xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na yem rek ci Sayyidina Muhammad nit la ca la yenent bi nag ni jëfeet ci kanamam jël loxom bu tedd ba teg ci boppam ni ko nag wa annahu xayru xalqillaahi kullihim moo tax ñu ni téere bi li tax mag ñi jël ko yenent bi daf ci participer poème boobu yenent bi moo ko wax Mouhamadou Bousso bind ko daf na ko yamal lekk ni Muhammadun basharu nit la waaye nag wa annahu ndaal moom sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqillaahi kullihim ku yàlla bind nabi la gën dëgg la te kenn contesté wul nag depuis boobu ak léegi loolu nag la Mouhamadou Bousso di expliqué ci la yentu nag jël manto bi mu soloon solal ko muy wuyu li nga wax léegi ci
seen njëlbeen ni que dina am benn bunt buñ koy firee mooy manto kon ginnaaw ba mu ko gàggantee ci mooy burdu bi voilà burdu yo maanaam ci burdu bi mu ñëwee wax ab laaj bu mu njëkk a laaj benn yoon xëm beneen yoon xëm te ñetteel ba ci la ñëw taxaw médicament bi mu doon xaar pour faju ba taxoon mu doon bind poème bi fa la jaare faju ndax docteur ba jàngal docteur yi moo ko laal waaye itam jóge ca jox ko benn manto buy wanee rek ni que am na grade ci tagg yi muy tagg te gis nga boobu imam foofu ñaar feeñ na fa maanaam Buseyri yeneen bi baaxee na ko wan ko jëmmam feeñu na ko moo tax mag ñi kuy jàng burdu yàlla dina la yombal nga gis Seydina Muhammad mais la mu doon tawat ci jàngoroom yàlla saafara na ko kon nga mën cee jàng ni kon ñun ñi message bi mooy di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam bokk na ci la gën ci di la dimbali ci fekkee ni que da ngaa feebar. gis nga Seydi Hadji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal. amiin parce que xam na li ci nekk xam nga burdu mag ñi sax dañ ko am na burdatul manafix am na beneen téere woon mag nañ ko bind aaya bu nekk dafay ànd ak baytu burdu. Mouhamed Ndiaye su bëggee dépense bu dëkk bi dëgëree comme ni ñu koy faral di waxee. naka lay def aaya bi jàng ko. bind ko sangoo ko wala mu takk ko naka lay def su xaru tabaski jotee soo amee ngénte amagoo xar ngénte des à 24 heures nan ngay def jàng burdu pour xar yomb la yooyu yëpp mi ngi ci burdu Seydi Hadji Malick nag bëgg réew mi am jàmm adduna bi am jàmm univers bi ñun nooy leeru Sayyiduna Muhammad moo tax mu tracé ko ni mu ko tracé décentralisé ko te it pédagogie bi mu koy defee soo demee téere dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam weer wi mu gënee àddina muy rabiul awal am ñoo ne biñ ne bi weer wi desee bi mu weer wi amee benn fan ci la yonent bi gënee àddina loolu ci ixtilaaful ulama yi la bokk moo tax boo demee ci thème bi ñu bind ren dafa am aadaabul xilaaf mooy Mamadou imam Mouhamed Ndiaye yow maag yow bokkuñu parti maag yow bokkuñu tarixa mais naka lañu mën a boole suñu ay intelligence bu mën a dund ci Sénégal te doo ma wax lu ñaaw du ma la wax lu ñaaw te teewul ku nekk sa ngëm-ngëm di nga ko mën a dund tranquillement loolu lañu Cheikh Hadji Malick indil léegi nag burdu boobu ñu tasaare ko ci àddina bi di ko jàng nit ñi di noyyi jaww ji leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax leeram moo transmettre ci àddina indi lumière bi fi am leeral xol yi tëj ko law lam yaluq fii fadaa'il kawni loolu la wax ci Taysir moom Cheikh Hadji Malick talqatuhu tabqal bariyatu fi zalma'i Allah bul woon leeram daf fi jaar rek mais leeru yenent bi sallallahu alayhi wasallam loolu day gën a xóot mais téere yi dañuy wax ni leeru yenent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatan taxawul ci kaw suuf foofu da ngay dégg Maodo di wax ne xaqiqatul kawni aynu zaati talqatuha ifadatullahi nurullahi yàlla damay faral di wax ne gars yi borom nit lu mu bëri bëri xam-xam soo ne ko firil ma xaqiqatu muhammadiya du la ko firi kenn mënu ko firi c'est impossible waaw mooy li sa turandoo sa sëriñ bi doon ci turandoom al maktumiya kenn mënu ko firi parce que lu yàlla nëbbu képp la wanu ko kenn ku dul moom moo ko xam sunu borom subhanahu wa taala ak jaamam yi nga xam ne baaxee na leen te ñoom buñ ko waxee xamee charte bi mooy amuñu droit ngaan ko seen gémmiñ mooy seen alkan macha allah ba tey kon dañuy nekk ci buntu bu njëkk bi ci poésie bi nga xamante ni rek lépp mi ngi lalu ci di wane cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana lan nga ci mën a jukkiwaat loo xamante ni nii day wane mbëggeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu ko jàngal ngir ñun ñu mën a pare pour profité ci di dundal leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci suñu róom mais imam yow gisoo rek ci àddina tey boo wàccee ba mu gën a suufee nga xool ci mbëggeelu àddina yi xale bu góor bu gis benn xale bu jigéen bëgg ko ñu def ko aimé def ko nopp lan la koy jaral bu dee xale yu góor yi dañ leen kot ci école yi dañ leen kot ci marché yi lonk ko ligne waaw dama mës a wax sunu benn baay buy mayee doomam muy tagg ki ñuy may soxna mu ni benn yoon la mës a ñëw ci kër gi mu ne benn yoon une seule fois la mës a ñëw si kër gi ñu présenté ko mu wax ak moom ci li muy wax ci fulla ni ko soo bëggee soxna tey ñëwal ma may la mu ne boobu la fi géej mu toog 1 an ñëw ñaan si ma ne góor gi xale bu góor bii bu dugg wet sa kër gi lay fanaan ci tey ci nekk xale bu jigéen lay fanaan góor gi di ma dégg ma ne ko xam nga lu ko yombalal mu ne ma lan ma ne ko internet téléphone bi WhatsApp bi ci la ñuy fanaan de
nga gis kon nit soo bëggee mbëggeel googu lan la lay jaral lu ne di nga ko def pour justifier ne da nga bëgg parce que sakamtuwaa nag ki nga xam ne soo ko bëggee texe àddina texe àllaxira mu sayyiduna Muhammad moo tax moom bu sodee fa kayfa tunkiru xubban baada ma shahidat bi alayka udulu dami wa shaqami imam Buseyru ku yéeme la xam nga daf la wax ci njëlbéenu buntu bi mu ni amin tazakkuri jiraani bisi salami mazajta daman jara min muqlatin bi dami man damay fàttaliku benn endroit bu ma daan fréquenté te nag sama âge mënatuma ma dem mais sama xol mi ngi ko yëg su ma gisaa su may jeñeer di def réal di xalaat imagination bi may am ci endroit yi sama rangoon day tuuru te rangoon yi dem na ba léegi ëpp na ma doole day jaxasoo ak sama deret te mënatuma ci dara lépp rek ci cofeelam ci cofeel waaw ci cofeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay janeer mu ne waaw kon yow naka ngay weddee cofeel boo xam ne waa ji ne dafa bëgg fa kayfa tunkiru xubban baada ma shahidat bi alayka ci nga xool waa ji foo ko gis rangoñ yi sotti deret yi di tuuru kii kay soo ko yërëmee doo ko yedd wallaay da ngay jéem a xool lan moo ko saafara léegi foofu la Mouhamadou Buseyri wax ci cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu wax ci njaal benn bëy ba ni lawlal hawa lam turiq damaan ala talal mu ne mbëggal daal moo mën lu nekk imaam fi rangooñ nekk fan la ci nit soo ko doon laaj nit fan la rangooñ nekk ak rangooñ ni mu mën a baree te suy génn ci nit du xam fu muy jóge yëg-yëg moom yëg-yëg boobu nag la am ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag mu jël dundam yëpp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Mouhamadou Buseyri loolu nag la Cheikh El Hadji Malick bëgg a convaincre jullitu àddina bi ak mbindeef yi ci àddina bi yëpp ñu delluwaat seen tefel ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy sauvetage ndax kat la lumière des lumières mooy gën gi mbindeef bàyyu Fatima sama trondo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee rek Bichri ci buntu bu njëkk bi ci wàllu poésie la nekkoon ci wàllu nostalgie la nekkoon waaye itam ci wàllu ay janeer di wane rek cofeelam ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam liñ ci mën a jàngee rek mooy yow ak man ak ki nga xamante ni moo ñuy seetaan naka la ñu mën a fexe ba dundal suñu cofeel ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax kat loolu moo ñu ci mën a génne kon loolu moo nekkoon li ñu indil tey jii ci buntu bu njëkk bi ci budd bi incha allah di leen jox dig daje incha allah léegi rek ci beneen buntu bi ngir ñu mën cee waxtaan ci nu mu gën a yaatoo. salli wa salim daiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaanaale ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67 Oh